maa ngi leen nuyu bu baax di jégaluwaat bu baax presse bi parce que am na yeneen yu ngeen war a dem defi ñu jox leen heure mais yàlla ak dogalam mais kontaan naa bu baax di leen jégaluwaat bu baax ci retard bi maa ngi leen nuyu ñëpp di delloowaat kàddu bi ki nga xam ne moom mooy sama grand jibi di ko nuyu bu baax Allah ak kii di xumaan tonton gëm naa xumaan bi nga xam ne moo ma yar seen petit gàlle ak Moustapha sama naataango bi nga xam ne ñoo bokkoon seen petit gàlle ak képp ku fi teew maa ngi leen nuyu jibi kon. waaw salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen baalu àq di mastawu ci retard bi quoi parce que xam ne affaire artiste sénégalais ñun ñëw nañ bu yàgg mais xumaan moo di tardé affaire bi rastement gi ñoom seen affaire te bokk ci quoi donc ndaxte mënuma su ma doon wax ci moom dama leen di tardé leen ñëpp parce que artiste bi muy wootee vraiment moom loolu la artiste la ci kaw ba ci suuf artiste la ko sax ne benn koy andi nag nit tuuti la woon xale bu ndaw la woon ñu andi la ko depuis 2014 je pense ànd ak Serigne Mbacke ñëw di ma wax sama artiste après ci laa ko gis si seen petit gàllé chaque jour ma koy topp ci en fait ci YouTube yeeg réseaux sociaux yi di gis ne chaque fois dafay gën a liggéey quoi day gën a liggéey ba benn jour ma ci waxtaan ak moom ma ne ko cette écriture ñuy wax ci affaire bind li gën a jafe ci artistes yi moom day bind day def loolu donc liggéey koo xam ne pare na day yomb trop vraiment mu lancé carrière solo lancé single am war a mën a def lu nekk nag parce que dama koy tooñ sax dañuy waxtaan ma koy xool ma ne ko yow danañ ñëw ay ñoom mère soo maman dama tax du bëgg def style boobu noonu mu wéy ma dégg ndax nga gis ne en fait mën na def démb mën na def tey mën na def suba son bi single bi wane na ko single bi def na ci ay style yu bari yu bokkul moo lay wane talent yooyu yëpp mu ngi ci moom mën na def dancehall mën na def R&B mën na def mbalax mën na def lu ne donc carrière la woote mi ngi Prince Art mais teewul comme ci ñun la bokk mi ngi Prince Art mi ngi Dabrens production donc duñ ko bàyyi dañ ko topp ci carrière am incha allah ba mu atteindre li mu bëgg am bu soobee yàlla quoi li sëñ bi léegi tonton Gën Xuma. C'est vrai que ni tey jii nii je suis impressionné de voir que ni presse bi yëpp ñëw na wuyu si benn artiste boo xamante ni nouvel artiste parce que mi ngi door a génne single ma gis lii yëpp et le fait que ñu organiser ko ci biir ko ñoom tamit c'est très bien parce que dafa am lu muy représenté mooy maanaam ndaxte moom mooy seen ndaxte avant tout donc le fait que mu organiser fii conférence de presse bi si seen biir lu bëri lay représenté mooy maanaam daf leen a sas da leen ko war a jàppale yéen waa Konam yéen d'abord fii Derklé maanaam Sicap da leen ko war a jàppale yéen ñi nga xamante ne da ngeen ko doon suivre seen petit gallé da ngeen ko war a jàppale donc ça veut dire que c'est un artiste qui commence li mu gën a soxla moom mooy soutien ak encouragement jamono ji ñu nekk nii réseaux sociaux yi malheureusement lu waay lu neex waay wax ñu xam ñuy wax ñu xamul sax ñi ëpp ñiy wax xamul donc faut faire attention à loolu il faut ngeen protéger ko seen trésor la donc il faut ngeen def bouclier autour d'elle képp koo xamante ne da ngeen di gis ne mi ngi jéem a yàqal liggéey bi ngeen jëlee ko fi loolu c'est la première des choses yi may wax la deuxième mooy maturité bi ma gis ci ndaxte depuis bi mu bokkee seen petit gallé parce que du simplement way kese mais ndaxte nekkoon na présentatrice beneen émission nekkoon na am na yeneen talent yu nekk ci moom même bu fekkente ne way bi moo ko jiitu mais hormis ça dafa am benn maturité bu nekk ci moom et li mu def ci single bi ça représente beaucoup ça représente aussi un espoir pour képp koo xamante ne yaa ngi koy suivre yaa ngi déglu yéen a maase donc li muy woy loolu moo am solo man leen rek laa si bëggoon fekk mooy par rapport au fait que dugg ci show business am na ay tentation il faut nga moytu les tentations benn tentation bu bees moom mooy xeesal bis boo xeesalee ma bàyyi donc loolu tamit jàppaleen si c'est important parce que jamono bi ñu nekk nii dafa mel ne gisatuñu artiste boo xamante ne dafay garder teint noir am donc loolu dafa am solo sinon bu loolu yëpp weesoo manqué souhaité bonne chance ci carrière am et puis yàlla na nekk premier single bi yàlla na nekk le début d'une très longue série de gros succès. daf ñuy rappeler directement que Mia Guissé alors qu'on pouvait créer autre chose que Mia Guissé pourquoi nga ñëw indi même style que Mia Guissé muy deuxième question. Troisième question bi aussi dama ciy ñëw yaa ngi wax yaa ngi biir ak Prince Art
mais malheureusement gisuma fi benn koo xam ne mu ngi liggéey biir Prince Art bu présent ci li nga xam ne moo di lancement album bi de un de deux yaa ngi woon nag ñoom waa Sen Petit Gallé à part Moustapha y a pas d'autres ñoo xam ne ñu ngi woon biir Sen Petit Gallé ñoo xam ne teewu nañu ci li nga xam ne nag moo di ce lancement wu carrière mooy jour boo xam ne jour bu important la ci yow pourquoi leur absence donc pour le moment ma mayagul trois questions yooyu sama yeneen naataangoo yi amee yéen amul ma ñëw. Ok, merci beaucoup. Voilà, juste dama amoon lu ma xaw a éclaircir tuuti tey jii nii journaliste yi yéen dama leen di fàttalikuwaat yéen juste lii nii dañ ko def ngir sorti ndaxte. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyuwaat di jégaluwaat ñëpp macha allah dama bëggoon ñu commencé bis bi ci bismillahi rahmaani rahim eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin la première question dama ciy tontu mooy li nga xam ne mooy pourquoi glow up. Glow up veut dire évolution glow up veut dire li xam ne glow up veut dire transformation glow up veut dire jóge étape bi évoluer loolu moo tax tey jii ñu choisir li nga xam ne mooy glow up muy thème son bi. deuxième titrage bi lan moo tax ma choisir li nga xam ne mooy wuyu glow up ak texte bi li ci biir. question boobu dama ciy sawar mooy li nga xam ne tey jii je l'ai vécu moo tax ma dund ko et l'artiste lépp li nga xam ne am na ko pour wax ko c'est à travers ses chansons la koy transmettre. troisième question bi lan moo tax ma choisir def ko fii ci Derklé Derklé laa am Derklé laa màggee Derklé laa àndal Derklé laa débuté sama carrière musicale asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyuwaat di jégaluwaat ñëpp macha allah dama bëggoon ñu commencé bis bi ci bismillahi rahmaani rahim eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin la première question dama ciy tontu mooy li nga xam ne mooy pourquoi glow up. Glow up veut dire évolution glow up veut dire li xam ne glow up veut dire transformation glow up veut dire jóge étape bi évoluer loolu moo tax tey jii ñu choisir li nga xam ne mooy glow up muy thème son bi. deuxième titrage bi lan moo tax ma choisir li nga xam ne mooy wuyu glow up ak texte bi li ci biir. question boobu dama ciy sawar mooy li nga xam ne tey jii je l'ai vécu moo tax ma dund ko et l'artiste lépp li nga xam ne am na ko pour wax ko c'est à travers ses chansons la koy transmettre. troisième question bi lan moo tax ma choisir def ko fii ci Derklé Derklé laa am Derklé laa màggee Derklé laa àndal Derklé laa débuté sama carrière musicale amul benn lien ak ay bad buzz encore une fois ñu jàll ci beneen question. beneen question bi mooy clip bi seetaan nañ ko c'est très nice mais dañ doon xaar ndaxte génn ci beneen style bu dul Mia Guissé parce que Mia la ñu gis dañu jotee que borom këram comme même histoire que toi muy def idda daal di génn ci chaîne am nga def même style pourquoi ndaxte mënul woon génn feneen fu dul ñëwaat ci Mia Guissé. dama ciy sawar a toog éclaircir une chose Mia est une sœur te ñun ñëpp dañoo nekk ay ndaw yi nga xam ne dañoo commencé suñu carrière musicale Mia c'est ndaxte encore une fois damay préciser loolu peut-être ku nekk tey jii booy def son bi moo laaj loolu moo tax ma joxe loolu mais du par copie du par dafa def lii damay def lii son bee ko laaj moo tax ñu def ko. troisième question bi moo nekk pourquoi l'absence de Prince Art malgré que gis nañu ne Prince Art ñoom ñooy la accompagner mais lan moo tax gisuñu ci benn membre bu Prince Art boo xam ne présent la fii ci sa premier jour bi nga xam ne ci ngay démarrer sa carrière art bi rawatina la Paul Star yi nga xam ne yéen a débuté ko à part Moustapha gisuñu ci ñeneen te yaakaar naa ne booy démarrer une nouvelle page.
maa ngi nuyu ñëpp di nuyu presse bi aussi di nuyu tonton Xuman moom daanaka moom moo ñu yar ba tey jii di nuyu Tata Jibi di nuyu ndaxte sama rakk ji ndax man tes mën naa ne ndaxte sama rakk la ndax boo xoolee ba ñu nekk seen petit gàll ba tey nii la mu toll ñu mës a am complicité man ak moom et damay kontaan aussi mu nekk ci dara nekk ci projet mu ñëw soutenir que en tant que frère et sœur parce que tey jii nii loolu sama mbégte la moom it mbégteem la et li ma mën a wax ci ndaxte su ma koy wax fii nii kon duñ fi jóg ndax jigéen la boo xamante ne ku bari caractère ku xam li mu bëgg la et que ku am ambition la te nit booy nekk ci dara daf lay jaral bu bëgg maanaam ndaxte dafa bëgg musique ba man daraan chanté na yoo xamante ne day ñëw topp ma di waaye lu ko neex ma dëgg na est-ce que moo bàyyi mu fiix mais bu war ne nit boo bëggee dara parfois